Après un moment d'absence, de non-accès à l'information via nos plateformes, nous informons nos fidèles internautes de la reprise intégrale de votre site d'information Diaspora 221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. Avec Diaspora 221, c'est de l'information à juste titre dans les plus brefs délais. Diaspora 221 dellu si na. Diaspora 221 nekkoon ci liggéey di defaraat site bi léegi nag site bi pare na dugg leen ci www.diaspora221.tv ngeen di dégg ak di gis ak di seetaan lépp loo xam ni da di information ci daar nu mu gën a gaawee lu xew ci réew mi yéen a ko njëkk a yëg ci www.diaspora221.tv. jaamoo yàlla yow ak nga def degré naan jaamkat yàlla yàlla dafa ne xam leen ma balaa ngeen may jaam yow xamoo dara jaare ko ci degré di julli rek di jël kurus bi amer de ñi c'est quoi ça. D'accord. xam nga dama wax benn kaddu keroog. waaw ñu reprendre ko ci réseaux sociaux dama ne note yi dafa bëri. waaw bëri na trop. 3 notes ni ko jàkk di defee minimum 3 notes open 4 notes open yéen note la rek 1 heure avant bu waxtu bi desee 10 minutes ngeen note jeex na waaye di tere nit ñi nelaw yàlla waxul loolu. Et vous habitez avec des chrétiens avec des non musulmans. Sural leen kat yi. wala boog ngeen teg micro yi ngeen note guddi gi bu leen neexee. mais il faut pas réveiller les gens. diine loraange amu ci te ñëpp yor montre tey. ñëpp yor téléphone mën nañ xayrun la ñuy wax léegi la ko changé yow xamoo sax nañu nodde ngay déranger nit ñi la plupart xamuñu nag dañuy yow xamoo sax parce que da ngaa raté sa jeunesse raté sa mag léegi amoo leneen lu dul jàkk pour nit ñi naan da ngaa baax te nodd dañ koy jàng nga dem liggéey nodd dañ koy jàng nodd moo gën a difficile oui dañ koy jàng bu metti sax yow gën a difficile ñoom dañuy mélanger les pédales nodd yombut. c'est pas facile du tout. man nag li nga ma waxoon yow imam bi xuloo ngeen nodd nga pare imam bi jëlaat micro nodd après nga ne ko du fi amee ngeen ñu dégg yaa tooñ. comme moom mënu la corriger parce que dafa la waroon woo comme ni ma la woowee sérieusement. avec courtois mu wax yow. xoolal bi ma wax ak moom naturellement dafa comprendre xam man dama demoon ba xam ne sama papa mënul jàpp. day yàq ndox. ma jël satal la mooy waxtaan ak moom. fekk maa ngi koy jàngale ñu jàppe waaw. man damay xabdu bu may julli sama papa day saddu bu ma ñëwee di julli ak sa papa nga foog ne man si ñeme naa gab dama koy wàccee. pour respecter ko. loolu mooy yar ci diin. bu quartier bi yëpp nag nangoo ne ñu def revue bi ci micro loolu y a pas de problème comme par exemple Madina Gounass c'est une ville de tariqa xilaafa moo fa nekk lii moo ñu neex ñu def ko y a pas de problème ville sainte la ñëpp d'accord mais fii nag Dakar la kenn ku ci nekk ak sa waaw bu dee Tivaouane y a pas de problème bu dee Kaolack y a pas de problème Madina Baye y a pas de problème bu ñu neexee ñooñu nag ñoo ma gën a xam diine bi wax dëgg yàlla mais lii loraange gi ci. Gabon musal nag xew lambare ne ñu ne nodd yi dafa bëri na nga ñu ñëw ñu concerté wu ñu gis moom ma ne Gabon yi niñ la wax dëgg la de seen nodd yi dafa bëri da nga leen di déranger c'est vrai la ikrah fi diin y a aucune contrainte dans la religion bu leen tooñ et seen dëkk yi ngeen nekk réew jàmbur ngeen nekk Umar Bongo mos na ne comme dog nañu tey koor gi kenn du julli vendredi samedi la ñuy julli gars yi commencé ba yëpp ma ne ko yéen ñi luy julli it xamu ne sax li ngeen do xanaa xamoo safa yi witri di ngay julli safa bi ñaari rakka safa moo ëpp valeur it moo ëpp valeur ñaari rakka yi ngay julli korité wala tabaski foofu sax te gars yi xamuñ ko sax moo valeur te ñu bari duñ ko def dañ koy bàyyi fajar am na ñuy dem duñu brossé wu jàpp rek dem
yow sax gémmeñ ngi xasaw léegi nga yeewu nooy demee jàkk ba di déranger nii booy sujjóoti nga gina subhaana rabbiyal aala yaa ngi xasawal ñii c'est pas bien sois sérieux quand même te yenent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam balaa ngaa jàpp il faut nga socc sunna la diin l'islam nu mu sete boo lekkee soble doo waroo dem jàkk soble laaj yooyu yëpp doo dem jàkka yow kay wax nañ la na nga am bon haleine an-nazaafatu min al-iman bu lu tax ñuy naan simme dafa xaram simme waxuñ taba simme bu ñuy log nii taba boobu parce que dafa xasaw xul waaw kon moo tax yàlla ne xuzu zinatakum inda kulli masjid man de xaw ma yaay wax sa affaire yàlla moo ne dee leen sañse bu ngeen dem ci jàkka yi sañse xeeñ lu neex waaw ngay dem juma sax ngi def pommade sa bopp wax nañ ci xadis la sax ci yaa bëri ngay am def parfum yonent bi sallallahu alayhi wasallam foo gis seeto ngi fii ci poosam socc ak parfum mu ngi ci poosam waaye xoolal man sama bopp bi mais ni un imbécile bopp dof bii lii c'est incorrect sama bopp laa njëkki incorrect li ma waxoon sama doom ci douche bi ma ne ko yow yaa ngi dem dugg ci douche bi di puub ma ne ko yow da ngaa bëgg puub te mënoo laab yow papier hygiénique gaa ngi fi da ngay jël papier hygiénique nga fomp 4 fois 5 fois boo paree nga jël gel nga raxas sa taat yi boo paree serviette yaa ngi foofu nga fomp sa taat yi waaye paree puub rek dafoo papier dafoo dara satal la wala si kii nga boo paree nga yëkkati sa tubay mais ndoxu puub yi mu ngi sa tubay bi mun ngaa puub mënoo laab civilisé tuuti quand même jël safara bi laalo ba bu kii ba pare nga yëkkati silib xaw ma sa tubay nga sol après ndoxu puub baa ngi foofu sobe bi topp la bàyyi la li ngeen dafay civilisé tuuti ba pare nga toog ci fauteuil yi day marqué c'est important donc yow nooy tooyee ba pare fompoo ba pare di solaat panlo foo toog mu tooy day ndox mi day te boo ko waxee ñu ne da ngaa réew mun a puub mënoo la diine bii diine set la papier hygiénique c'est fait pour nous jël papier hygiénique nga jël nga roulé nga fomp jëlaat roulé fomp jëlaat roulé fomp bul xool de 4e 5e bi nga xool nga ndax set la nga jël saabu wala gel nga raxasu ba mu set wecc serviette yaa ngi nii am pagaay ci kër gi nga jël nga fomp ba mu set wecc wala boog mouchoir à jeter yi am pagaay ci kër gi nga fomp nga bàyyi kii nga tiré chasse bi arrêté mu jàll waaye mun ngaa puub mais mënoo te mënoo laab c'est la triste réalité quand même ne décivilisé waay ana kuy togg di dugg douche dugg ci douche bi rek am na ñuy togg dugg douche kuy togg kay dugg douche ngay xaar balaa ngaa togg kay na nga pare yow tamit ça c'est raxas say loxo waaye ngay togg di dugg douche douche ngay laab sa doom di togg quand même bu mënul ñàkk mais boo ko laabee nga raxas ak saabu nga fomp ba set wecc nag jël sa quand même antiseptique yi nga pompe tuuti xam nga balaa quand même y a un minimum quand même oui mais boo waxee ne da nga réew pourtant c'est la réalité set dafa baax diine l'islam diine cet la moom da lay digal nga set wecc nga correct pourtant société bi jànguñu ko ni ngay lekkee sax diine da la koy jàngal ni ngay wala ngay jàng alxuraan sa biir néeg sa jabar a ngay tëdd nga yëkkati sa baat yow bul déranger kii waay yàlla sant la li loolu yëpp mënoo jàngee bu baax baas yàlla sant la loolu néeg bi sax du jullikaay nga dem ci jàkk ji bu dee alxuraan ngay jàng da ngaa bëgg rek jàng alxuraan si demal ci kër gi nga te nga bàyyi kii mu nelaw civilisation quand même parce que rek alxuraan la benn maire ñëw cabinet ba teg alxuraanam ci téléphone nga faut pas nous déranger alxuraan bi yow yaa am temps di ko déglu mais xamul ndax ñun on est vraiment on a le temps d'écouter le Coran c'est pas forcé quand même ma ne ko léegi borom rat bu duggee fii nag di déglu alxuraan bi ba daanu yaa koy yëkkati man maa ngi ci kaw
Je dis vrai ou pas? Oui. Tu peux pas nous imposer ton Coran. Tu sais, ce téléphone parce que c'est du Coran. Il y a quoi là? C'est chez moi là, c'est pas la mosquée. C'est chez Abdoulaye Diallo. Du sa néeg. bu la neexee demal sa néeg defal haut-parleur. D'accord. Même mosquée yi tapis 5 ans kenn du ko fóot 5 ans Ça va d'habitude. kenn du fóot. Oui. C'est pas vrai quand même. buñ la ni set na c'est pas vrai c'est tout. ñuy jàpp seen tànk yi ni ñuy tilimee dugg noonu ci tapis taxaw tout ça loxo yi tilim yu am na kuy dugg fekk jàppul tey dafa yendoo laal xaalis ñëw def loo xam ngeen ñëw nga naan lii dafa set. déet il faut désinfecter. nañ waxante dëgg waay. Makka boo fa demee boo di pare julli ñuy yëkkati moquette yi. dañuy dàq nit ñi yëkkati moquette changer moquette yi. diine set la waay. Oui. nañ waxante dëgg. nga jël sa sajaade bi ngay lal sa kër pour julli jumaa jot nga jël sajaade boobu nga indi ci biir jàkk ji lal ko foofu pour lan yow sajaade bi sa kër setul sa perron setul nga jël da nga ko teg ci kaw pour julli léegi laal na salte ci kër gi nga jël salte boobu nga dem lal ko ci kaw jàkk ji c'est pas sérieux waay. da nga fekk fa mag. arrêtez ça xel. donc lii yëpp day am ci société sénégalaise bi te. lii fi nekk su ma la ko waxee da ngay naan kii daa dof. yow nag maîtriser nga société sénégalaise. pourtant c'est vrai. Oui, c'est la réalité. C'est triste, mais c'est la réalité. nga gis benn kàccoor boo xam ne tekkiwul dara ñëw fee li mu gëm la gëm parce que il est né dans l'impolitesse il est né dans la saleté te la plupart nag gis nga né hors mariage yi nga xamante ne seen ndey def leen jur hors mariage ñoo gën a réew te ak fi bëri nag D'accord. barke si na Mohamed koo gis mu réew foo gis saaga nga lay def waaw pauvre la juddam jaarul yoon gis nga ko am daraja am na temps di commandé. non non moo même snap yi ngay gis nii gis nga femme bu am barke bu am maana bu jàng buy liggéey bu am xaalis mosoo gis muy snap. non non di wanew amuñu jot ñii di wanew dañoo amul dara. bëgg a mottaliku. dem nag comme mosuñu am cheveux naturel am nañ ko léegi am na ku leen may 60 000 wala am na ku leen may 40 000 jënd cheveux naturel di ko wane. di snap dañ naan di xëcc. foog ne boo dangalul rek doo nit dangal nag jël bëdi nag génne sa ween yi yooyu yaa ngi jaay sa bopp de xanaa marchandise ga nekkatoo jigéen amoo valeur. ma nax la doxaan la tëdde la sandi la. waaw parce que yaa ma ko woon. jigéen ak ni mu amee valeur ak ni ko yàlla cëralee ak ni mu ko valoriser yow nga ñëw bëgg ridiculiser sa bopp. te balaa maa dee am na ñoo xamante ne jigéen dañ koy respecté waaw jigéen dañ koy respecté mais jigéen lañ wax. jigéen. pas jigéen bu def boppam mi bordel. oui. nga foog ne suñu yaay yi mun nañu am jabar yu mel ni ñoom. dana suñu yaay yi dana jafe lool mun nañu am jabar yu mel ni ñoom mënutul am. day jafe lool. c'est fini ñi ma gis léegi duñ jur waliwu de. parce que yoruñu comportement. jigéen boo xam ne boo rombee sax xam nañu sa valeur tat ñaata lay pesé. ana loo moo si cër xam nañu sa ween ndax réy na wala réy. quand même bëgguma sax aller plus loin que ça. mais ci côté jigéen foofu docteur ñu ngi waxtaan ci sëyu Ndeye Gueye yaakaar naa war nga cee mën a wax. Ndeye Gueye ku baax. oui nañu bàyyi sëy jàmbur lu tax duñu wax seen sëyu bàyyi. lu tax duñu wax seen sëyu ndey Ndeye Gueye képp ku ko jege xam na ne jigéen gënu ko. Ndeye Gueye gis na façon góor bu ne gis na façon xaalis bu ne faalewul loolu ki muy sëyal la nopp kooku la bëgg respecté ko naw ko yow liggéey ngeen. yow xam nga Ndeye Gueye heure bu jotoon oto baa ngi garé day naan day toggi reer. day ñibbi këram. dañu waxante dëgg. du jaar fenn. respecté jëkkëram ragal jëkkëram. respecté sëyam moom ragalul jëkkër ji sëyam la respecté. oui. mën nga gis ci ñàkk fayda. déedéet. léegi xam na lu ñàkk fayda. ñoom seen yaay yaa ngi foofu di saaga seen baay yaa ngi foofu di toroxal seen ndey waxuñ ko ci internet say Ndeye Gueye la ñuy wax duñu bàyyi Ndeye Gueye tranquille man xaw ma jëkkër ji
vraiment xaw ma ndéggee nag xam naa ko à travers toi à travers les images à travers yor naa numéro yor na sama numéro sax yàlla def na nag musugu ñu toog mais xam naa ci moom nite man jëkkër bu daanoo lamb man moom damay jooy à cause de moom ma ne ko nattu la mu ñël am lu yàlla di jàngal bàyyi la encore nit ñi julli la xam nga bu nit ñi bu ñu toogee fii di la critique lu ñu julli yàqu moom effectivement na sant yàlla ci loolu man loolu moom a gën a neex ci nekk personne publique da ngay wax nit ñi du ñu dégg fi ngay waxee ñu saaga la commandé ñu ngi lay julli mu doon dañoo woor ñu ngi lay woor ñu jaru ngay julli waaw loolu rek liggéey la loolu rek bon dèjà yaa ngi jaamu yàlla waaw jaamuñu yàlla ñu ngi woñ say bakkaar ñu ngi woñ say bakkaar de ci lu wér doo am benn problème incha allah ñu jeexal ak Gabriel Kane nee na nañu bàyyi Ndeye Gueye say sëyam waaw gis nga ñuy yàkkamti mu tas pour ñu reprendre Ndeye Gueye du kooku de ah bon Ndeye Gueye Ndeye Gueye góor safu ko waaw dignité boobu quand même non Ndeye Gueye góor safu ko dañoo xamul Ndeye Gueye rek dañ ko xamul yow sànq waxtaan nañu orante bu doon dem fii léegi di fecci am war a nar am cachet 100 000 bu rombee fi nga may ko 50 000 day naan dematuma day dem togg lu baax jox jëkkër ci këram moom lu mu am jëkkër ji lay jox waaw kooku xam nga ne moo mën yaay ñu bëri tal kenn moo mën yaay ñu bëri léegi yow waxoo sa sëyu yaay waxoo sa yow sa sëy bu naqar yaa ngi koy dund waxoo sa sëyu sœur yi waxoo sa sœur yi ku dem sëy tas ñu ngi dajalo ci biir kër gi duñu sëy duñu bàyyi sa jabaru frère yi sëy gisoo am na ay jigéen yoo xam ne duñu sëy duñu mës a am jëkkër ñu ngi ci kër yi rek di sonnal ñi sëy xam nga loolu bari na ci famille bu baax am na ay jigéen duñu sëy duñu am jëkkër kenn buggu leen kenn noggu leen ba pare am na ci ñoo xamante ne dañuy sëy tas sëyaat seen jabaru frère yi nañu noonu yàlla nag boo yéex am doom te xamuñu seen frère yi la seen mani yi baaxul sans couple yu mënul am doom problème bi nekkul ci jigéen gi ci góor yi 90% ci góor bi lay nekk wute lañ ko ñaareel di ngeen gàccal seen frère acca yow kii bàyyi léppam ñëw di sëyam yow doo ko abal kër gi parce que moom ci sëyam la nekk këram la nekk yow moom moo daal ci kër gi di doo génn kii sëy kay moom kër waaye mbeli Sénégal wax ji bari na lool Sénégal naka la dundee de te ku gën a ñël gën a réew gën a baa doola gën a ñaaw judd moo la ëppi problème moo la gën a mën a wax moo la dax ngistal man loolu moo ci jaaxal yow nga gis koo xam ne moo mën sa baay daraja mu ëpp sa daraja baay nga naan yow da nga koy critiquer da ngay xaru yow ma yeew ci àdduna sa bàyyi yeew ci àdduna man ma tekki fi sa bàyyi tekkiwul doo ma respecté après ngeen naan wërsëg yàllaa ko yor c'est vrai de wërsëg moom yàllaa ko yor waaye xuur yi oppantuñu de sa bàyyi daam xuur maam xuur bu tax tekkiwul yàlla dafa bàyyi ku nekk am chance mais Gabriel Kane nee na ñiy wax naan Ousmane Sonko moo gën a dangereux Diomaye moo ko gën a dangereux moom kan la ci xam nee na Diomaye dafa ma ne qu'est-ce qu'il lui dit ça qu'est-ce qu'il lui prouve parce que fréquenté na Diomaye nee na Diomaye du wax moo tax ma ne est-ce que fréquenté na Diomaye est-ce que fréquenté na Sonko ku nekk à part ba pare est-ce que ensemble fréquenté na ñaar ñi balaa mu ciy wax nit buy wax day wax lu ko xam lu mu xam toog di wax ci nit man loolu laa bëgg il faut ngay wax lu concret lu dëggu fu mu leen xam moo leen doon saaga démb arrêtez ça quoi man je commande pas ces conneries là. D'accord docteur maa ngi lay gërëm bu baax a baax ci li ñu mayoon ñu. merci seq ak yow entretien bi ci Diaspora 221. au revoir. ñuy gërëm ñëpp di leen jaajëfal. merci numéro baa ngi noonu ci suuf. Après un moment d'absence, de non-accès à l'information via nos plateformes, nous informons nos fidèles internautes de la reprise intégrale de votre site d'information Diaspora 221. Diaspora 221.
Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. Avec Diaspora 221, c'est de l'information à juste titre dans les plus brefs délais. Diaspora 221 dellu si na. Diaspora 221 nekkoon ci liggéey di defaraat site bi léegi nag site bi pare na dugg leen ci www.diaspora221.tv ngeen di dégg ak di gis ak di seetaan lépp loo xam ni da di information ci daar nu mu gën a gaawee lu xew ci réew mi yéen a ko njëkk a yëg ci www.diaspora221.tv.